Abdou Aziz Kane président association hémodialysé yu Touba Ndamatu. centre bi biñ ko ubbee ak léegi mat na 4 ans mu ngi dugg ci 5e année bi ñu ko ubbee dañ ko ubbi ci benn clinique privée la ñu jël ubbi ko ci kaw def ko centre de dialyse loolu déjà ça répond pas aux normes. beneen problème bi mooy 2e étage la ñu nekk 2e étage ascenseur bi moo fi nekk ascenseur bi dina toog lu mat 2 mois 3 mois yoo xam ne du dox techniciens yi koy defar ñëwatuñu parce que bu ñu waxee ñu ne hôpital Ndamatu fayu leen pendant 1 an amuñu contrat pour maintenance bi. beneen problème bi mooy amuñu ambulance pour évacuation. léegi ñu gis ne hôpital Cheikhul Khadim état bi daf investir mu nekk centre de référence boo xam ne Afrique de l'Ouest amul hôpital centre dialyse bu ko fi gën. te ñu ngi ko tëj kenn nekku fa kon nañu tëj centre bi ñu jël ñu transféré ñu yóbbu ñu foofu bu fekkee dafa am problème mu personnel ñu jël ñu ak suñu personnel yóbbu ñu foofu mais ñu nekk ci centre bi ça fait plus de 4 ans yoo xam ne coono gii rek la ñuy dundee fi mu ne nii ñëpp sonn malade yi sonn nañ trop léegi ñuy interpeller président de la république di interpeller ministre de la santé ak autorité guide religieux yi ñu jéem ñu jàppale pour ñu transférer centre bi yóbbu ñu Cheikhul Khadim bu ko defee suñu coono mun a jeex. suñu centre bii lu centre boo xamante ni centre bu man di féete la tout le temps depuis 4 ans li ñuy dund moom la ñuy dund malaat yi sonn nan lépp metti na waxuma dara wante bu malaat sonnee fii bala ñu koo évacuer di ko yóbbu Ndaamaatu dañuy sonn du ñu am ambulance du ñu am dara bu dul loolu prise en charge yi li ñu waxoon ci analyse yi du war a wax ne ak 75% 50% la ñuy defal. te 50% yi bala ñu see jot dañuy dem da ngay am analyse yóbbu ko ñun la bii duñ ko jël parce que dañ koy traité ci suuf. lu dul loolu ñu yóbbu ñu ci Seexul Xaddim bee ñun lu nu mën a am moo ñu ko gënal te Seexul Xaddim mënu fa yóbboo du ñun malaat yi nekk Ndaamaatu kese moo tax parce que malaat yi lu bari ci Sénégal la lu bari ci Touba gii la ñu bari ci Touba gii amuñu ay moyen pour faju nan ñu dimbali yóbbu ñu Seexul Xaddim bee loolu la ñuy ñaan.